jërë ngeen jëf mbokk internet yi dañ koy dooree inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu ngi fii nag ci cité Baraka kilifa gi toog ku ko xool xàmmeen ko ci yeneen vidéo yu ñu jotoon jël ginnaaw bi fi jëyee bi amee mooy explosion de gaz bi fi amoon fan yi ci ginnaaw mu am nag lu ci ruus lu bees muy lu metti lu tiis ñu bàyyi ki nga xamante ni moo di délégué de quartier bu cité Baraka bi moom nañ jàkkaarlool ni mu indil ñu ci ay leeral délégué ñu ngi leen nuyu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi. waaw ñu ngi leen di fayu di leen asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu leen di dalal jàmm yi tamit ndax tiis moom bu amee ñëppoo koy bokk rawatina nag sa mbokk dégg rek da nga am tiis mu daw ñëw seet si la ñun tamit wax dëgg yàlla man bi moo jógee lañ ma woo xamal ma ne man daanaka kii nii sax toog moo ma woo xamal ma ne xale bi mujj na wàññeeku mu doon lu métti lool pour ñu wax ko yaay ji sax daanaka problème la woon ndax yaay ji ak nu mu meloon ak moom waaye nag comme li yóbbu yenent bi moo fi dul bàyyi kenn lu yóbbu ñoom maam Borom Touba du fi bàyyi kenn lu yóbbu moo ñoom maam El Hadj Malick du fi bàyyi kenn lu yóbbu Cheikh Umarul Fuutiyu ak ñoom maam Limam Laay ak ñoom Baye Niass ñoom ñëpp kilifa yu baax yooyu yëpp li leen yóbbu du bàyyi kenn donc li ñu mën a wax rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax loolu la ci yàlla santaane loolu la yenent bi jàngale waaye métti na ndax koor gi ba léegi jotaguñu ko mais jokkoo nañ ak commissaire ak waa hôpital bi wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi ciy def seen liggéey bu ñu paree nag comme mbir yoon la il faut yoon def liggéeyam bu ko defee après ñu soog ñu delloo koor gi pour ñu mun ko denc ndax bàyyi xale bi mu ngi ci hôpital bi fële ak suñu yeneen xale yi fa nekk yi toppatoo mbir mi daanaka comme ñëpp mënuñu dem sur le terrain di daw te bu boobaa bu amee ñi ñëw ci ginnaaw du ñu mun a wax ak kenn kon loolu moo tax ñun ñu toog di leen diglu ñoom fu ñu toll rek ñu wooñu ñoom fu ñu taxawee rek am xaw a am jafe-jafe ñoom ñu wooñu bu ko defee ñun ñu woo ñi ñu war a woo ñu gindi leen ñu xam ci fi ñuy teg seen tànk loolu rek mooy ci mbir mi. ci biir loolu ginnaaw jëye bi dafa amoon ñoo xam ni ñu ngi woon hôpital depuis boobu ba léegi est-ce que mën nañ xam kan moo ci wàññeeku. waaw xale bi wàññeeku mu ngi am juróom-ñaari at mu ngi tudd Bassirou Kandé loolu nga fekkoon léegi ñuy wax xale bu ndaw la boo xamante wax dëgg yàlla élève la woon buy soog a commencé di jàng yaayam amoon yaakaar ci moom lool waaye nag comme àddina li ñuy wax la rek yenent bi moo gën ci mbindeef te demoon na ba nga xamante doom bu mu am rek bu demee bu am yaakaar ci moom rek doom ji dellu kon yàlla lépp lu mu la teg rek dañ koy nangu nga xam ne bu mu lay jox tàgguwu la kon buy jël ci yow tamit ala kulli halin du la tàggu kon waxtu moo jot rek mu jaarale ko foofu parce que dañu ne kullu shay'in bi sababin lépp loo gis ci àdduna rek dafa am sabab amaana moom xale bi foofu la ko yàlla jaarale pour moom ko kon loolu kese moo ci ne waaw. ñu leen di masawaat rek ci li tiis bi daal seen kaw mais ci biir loolu est-ce que mën nañ xam parce que ku xam làkk xam ni frais ordonnance yi métti na lool làkk maanaam amul lenn loo xam ne ci maanaam ci wàllum garab yi ngay jënd yu lu ci yomb naka ngeen di jànkoonteel ak maladie jamono ji ñu fa tëdd nii. métti na lool ndax waaye na tamit ñi ngi sant ñëpp ndax ku ci dégg rek mu ngi ciy dugal loxo mu tuuti mu bëri mooy mbokk yi mooy ànd jàmm yi mooy état bi parce que bu ñu nee état képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci biir état bi su wàññi politique ngay def wala leneen ngay def wala nga nekk ci biir di liggéey wax dëgg yàlla ku ci dégg rek mu ngi ñëw masawuñu wax dëgg yàlla def ci dooleem. madame dem na wax dëgg yàlla jël na charge ñooñu nga xamante ne ñoo nekk CTO ak maire bi nekk hôpital Dalal Jàmm waaye démb xam naa ne dimanche bi la
maire bi amoon na fa ordonnance bu xaw a takku te kiwuñu ko far dañoo mujjee ci ñëw ci man ma jox leen fukki junni ak juróom parce que ordonnance bi fa métti ndax maire bi diabétique la dafa am diabète xam nga mu boole ci mu làkk ci loolu day gën a métti ci moom donc maire boobu tamit fi mu toll nii dafa sonn fu mu ne ndax xale bi yeewoogul tamit xale bu jigéen bi nga xamante ne moo nekkoon en état ba léegi nee nañ mu ngi réanimation ba léegi yeewoogul waaye maire bi yeewu na mais dafa sonn wax dëgg yàlla loolu daal mooy mais beneen xale bi moo xaw a tane mooy ki nekk hôpital Mamadou Diop kooku moom wax dëgg yàlla macha allah alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla ñoom ñëpp yàlla yëkkati leen fi ñu ne waaye kooku ki nekk Mamadou Diop kenn jëlagul jëlagu ko en charge ndax ordonnance bu mu am fii la ñuy ñëw ndax léegi leen fi jóge mu la wanee fii lii nga xamante ne moom mooy ay ordonnance am bépp ordonnance bu ñëw wax dëgg yàlla ñun ñooy ñëw fii ñu xool li mbokk yi indi ak ànd jàmm yi ci la ñuy dajale jox leen parce que lii yëpp ay ordonnance la ak ay rajo yi nga xamante ne ñu ngi ko war a def léegi laa leen jox xaalis yi léegi pour ñoom ñu dem régler loolu ci kanam kii nga xamante ne moo topp ci conseil de quartier mooy vice président bi te lépp loo xamante ne ñi ngi ko doon joxe tamit ndax xaalis bi ma joxe démb ci guddi président conseil des quartiers bi moo ñëwoon ànd ak doomu maire bi ma jox leen xaalis bi te bàjjen ko fekkee xam na lépp li ñuy def dinañ ko woo mu fekkee ko ndax mbir la boo xamante ne ñun ñoo bokk liggéey bi te ay nit buñ bokkee liggéey doo aki moo liggéey boobu rek nga di ko def il faut nga woo ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal démb ci guddi nag bàjjengoon mënu ma ko woon ndax mag la te munoo ko déranger saa su nekk ci guddi loolu moo tax comme président conseil des quartiers ñëw na jéemuma laaj leneen dama yëkkati xaalis bi rek jox na rawatina nag ci wàllu ordonnance la te ñu jox ma xaalis bi te joxuñu ma ko c'est parce que dama ko war a téye rek parce que dañ ko indi ngir maladie kon maladie bi ñu soxlaa da ngay yëkkati jox leen kon loolu rek moo ci nekk waaw. ban appel ngay lancé ci wàllu ndimbal gi nga xamante ni même bu jaree sax ñu bàyyi benn numéro ci baawu écran bi pour nga xam ni képp ku bëgg a participer muy mbokk internet yu ñuy seetaan képp ku ci bëgg a participer rek dina tàbbal xaalis ci numéro boobu. xam nga ndimbal moom instant bi ñoom soxla nañ ko parce que boo demoon léegi ñoom fi ñu war a dëkk seen appartement bi nettoyé nañ ko mais fi ñu toll nii ba léegi nit mënagul dëkk foofu parce que dafa laaj defaraat waaye na yooyu yëpp balaa ñi cee wax mooy ñoom ñu tëdd ñi ñaan yàlla yëkkati leen fi ñu nekk ba ñu mun a ñibbisi bu ko defee ñu jéem a xool lépp loo xamante ne wax dëgg yàlla war nañ leen mën a dimbali ñu ngi leen koy ñaanal ci mbokk yi ndax ala kulli haal ci nit ñi rek la ñuy dellu di ñaan ndimbal te lépp liñ leen mën a dimbale ak lépp lu nit ki am pour dimbali leen ñu ngi koy ñaan yàlla ñu dimbali leen ci yàlla tax ñun daal ndimbal boobu rek lañ ciy ñaan parce que booy dimbal te doone ci lii laa bëgg rek mu dimbali mu walla ci ndimbal bu waay mun soxla nañ ko incha allah waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. kon ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. baax a baax wax dëgg yàlla di kontaan ci yéen tamit ndax boobu ba léegi toogu leen di sant mooy El Hadj Tamsir Soxna wax dëgg yàlla moom tamit mu ngi def yàgg na def ay taxawaay fii ci quartier bi xam nañ ko bu baax a baax du gan ci ñun ndax bokk na ci ñi fi njëkk a teg tànkam ci ay jamono yu yàgg te ñu xam ko yàgg ñoo dimbal fii ci quartier bi kon buñ ko gisee fii du loo xamante daf ñuy bett parce que ku dëkk ci quartier bi la ay njabootam ñoo fa dëkk kon loolu rek lañ ci mën a wax di ko sant bu baax a baax di sant njabootam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér le salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.